dafa nekk lu am solo di fàttali tamit mbokk jullit yépp rawatina mbokki taalibe yi dafa am point yu am solo yoo xam ne nit téelu ko boppam yàlla moo koy téel doomu aadama bi mbokk yi lu mel ni am ak ñàkk nit téelu ko boppam lu mel ni falu ak folleeku nit téelu ko boppam mbokk yi lu mel ni dund ak dee nit téelu ko boppam comme nag bu fekkee ne yow sa dund ak sa dee téyeloo ko sa bopp sa am ak sa ñàkk téyeloo ko sa bopp kon sa falu ak sa folleeku téyeloo ko sa bopp kon su boobaa yooyu noonu yépp dafay doon ay mbir yoo xam ne doomu aadama di ci war a bàyyi xel xam ne ni muy amee noonu lay ñàkkee xam ne doomu aadama bi ni muy dundee noonu lay dee xam ne doomu aadama bi ni nga xamee ni si nii noonu lay faloo noonu it lay folleekoo kon su ko defee doomu aadama bi ci boppam war a bàyyi loolu xel ma mel ni dañoo génn phase bu am solo ci réew mi mooy ay élection législative mooy askan wi tànnal seen bopp ana ñan ñoo leen di toogal ci ensemble muy ay ndaw yoo xam ne képp kuy dox ci réew mi ñoom ñoo la fa toogal ñoo yor sa baat loola nag saa yu tànn amee rek dana am ñu dugg dana am ñu génn ña génn dañoo war a bàyyi xel ba leen askan wi dugalee amoon nañ mbégte amoon nañ kontante xool ci ña askan wa génne woon nañ lañ defoon dem toog nekk ci beneen mission ndax yow balaa ngaa nekk député am na ñu nekkoon député waaye ba leen askan wi génnee tànn la yow mbégte nga duggee kon nag nga bàyyi xel ñoom ba ñuy génn ngor lañ génnee kon loolu rek moo am solo doomu aadama bi bul nangu mukk nga falu boo faloo am kontante ci ñi la fal waaye bu sa nguur jeexee nga bëgg a nekk koo xam ne da ngay ŋàññ wala da ngay saboote wala da ngay xejamal ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo nekk ñi la faloon wala ñi nga xam ne si ñoom ñoo nekk ñi falu bu loolu amee nag jullit bi war a delloo siwaat xelam ci yàlla borom subhanahu wa taala ndax nit day sa mbokk dana falu ndax réew mi jàmbur du fi falu loolu moom daa war a leer ci suñu bopp ñun ñëpp réew mi doomi réew mi rekk a fiy falu kon saa yoo xamee ne doomu réew mi falu nañ bàyyi xel askan wi leen fal nañ fàtte xëccoo bi nañ fàtte kujje gi waaye tamit nañu fàtte yu bëree bëri yoo xam ne dana dox ci seen diggante jamono ji ñuy wut ndax mbokk yi wut dafa métti te doomu aadama léeg-léeg dafay am gis-gisu kii daf maa contre wala daf maa bañ ndax wute gis-gis gi ngeen wute gis-gis kon mbokk yi yooyu yépp nag gannaaw bu tànn amee ba askan wi tànn gannaaw bu falu amee yàlla tànn ku ko neex fal ko kon nag ànd jàppale kooku ànd liggéey rekk moo ciy des ndax moo am solo ngeen xam ne askan wi ci lu bari lañ leen di xaar yéen ñu tànn ngeen war a tàbbi assemblée amoon nañ askan wi amoon nañ ay góomu xol yoo xam ne dangeen leen ko war a fajal kon ngeen bàyyi xel loolu bu ngeen fa demee ngeen liggéeyal askan wi doon ay patriotes yoo xam ne fu ngeen toll lu jëmale réew mi kanam moom ngeen di xool doon ñoo xam ne da ngeen fonk seen liggéey lu taxawaayu député laaj ngeen taxaw loolu ngeen xool réew mi bañ a xool parti yi avant parti réew mi la ba noppi parti lan la pour fexe ànd dajaloo am doole nit ñi mën leen a xam ngeen sàkku ci ñoom ay voix buñ leen ko joxee ngeen taxaw liggéeyal seen réew kon loola bu ngeen ko xamee te doxee ko
dana doon loo xam ne si nii lu amal réew mi solo la waaye yéen ñi nga xam ne yéen a falu it dana doon loo xam ne si nii lu leen amal njëriñ la ndax da ngeen di am tagg ak sag boo xam ne dootul jeex mukk ci zahir ak ci baatin waaye ngeen falu réew mi di leen bëgg ngeen folleeku it réew mi di leen bëgg kon loola yéen ñoo ñépp na ngeen ko bàyyi xel bu ko defee it ñu xam ne fi mu toll nii xeex bi jeex na xuloo bi jeex na sànnente xeer bi jeex na lan moo des mooy liggéey réew mi ñépp nañ ànd liggéey réew mi xam ne fi mu toll nii doxalin bi bu rafetee réew mi moo ciy gañe waaye doxalin bi bu wàccee yoon réew mi moo ciy gaañu loolu rek mooy li nga xam ne sii nii moo am solo loolu rek moo nekk li nga xam ne sii nii moom la ñuy dénkaane ñu xam ne it foofa place la boo xam ne lu bari luy jib ci dogalu réew mi danañ ko fa xalaate danañ ko fa dogale waaye lépp loo xam ne it réew mi moom la bëgg a yeesal foofa lañ ko yeesalee ci ay loi lépp lu amoon ci réew mi ñu gis ne jamono passé na loolu wala arrangé tu doomu réew mi foofa lañ koy soppee kon ñu ngi leen di xaar tamit ci loo xam ne si nii luñ fi voté woon la te arrangé wu ñooñ diine arrangé wu doomu réew mi ngeen fexe loolu jóge fi te voté fi loo xam ne si nii lu arrangé doomu réew mi la lu arrangé réew mi la loola ñu ngi leen koy dénk di ko dénk mbooleem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu te xam ne doomu aadama lépp loo voté fii wax ko fii jëf ko fii atte ko fii danga ko layoo sa digganteeg sa borom ëllëg boo taxawee boo tàbbee ci sa bàmmeel waaye ëllëg yawmal xiyaam boo teewee ci kanamu sa borom subhanahu wa taala kon ñu xam ne nguur taxut kenn sax fi ndombal tànk taxut kenn sax fi waaye yow mi yor ndombal tànk yow mi falu yow mi yor nguur taxut nga gën ñi ci des xanaa xamoo fi nga teg ñi ngay romb ñoom ñoo la fi teg population bi ngay romb kii yéeg ci sareetam kii yéeg ci fasam kii yéeg ci vélo pédalam kii di dox ak tànkam amul lu mu paasee ñooñu ñoo la fal ñooñu ñoo la teg ci réew mi ñooñu ñoo tax ñu xam la ñooñu ñoo tax ñu jiital la ñooñu ngay romb ñu nekk ci ndox yu taay yi ñooñu ngay romb seen kër yi kenn mënu cee tëdd ndaxum ndox ñooñu ngay romb ñu nekk ci ay circonstances yu jafe ak ay difficulté ñooñu ñoo la teg fi nga toog tey kon yow mi fi toog delloo si waatal sa xel ci àdduna lépp loo xam ne ñooñu moom nañ ko ci réew mi na nga leen ko jox xamal ne ñooñu ngay romb ñu nekk ci kër yu taay yi ñooñu ngay romb ñu nekk ci ay circonstances yu métti ñooñu ngay romb ak seen jafe-jafe ëllëg bu mars amee ñooñu ñooy wàcc jaay seen bakkan kon loolu it bàyyi ko xel kon tey jii am na ñoo waggar ñoo xam ne ñii ñoo ci war a jiitu am na ñooy jëflanteel ñoo xam ne ñii ñoo ci war a jiitu montaa xam nga ko sax bu baax ndax bi nga soxlaa ci ñoom nga wàcc kon ñu ngi leen di dénk loolu yéen ñi nga xam ne yéen a doon wut di leen wax ne it élection yi jeex na kenn ku nekk amoon na droit far fi nga far waaye nag avant élection yu mbokkoo dafa amoon dëkkoo am jàppoo am nga la bu ko dara yàq ku juumoon ci sa morom jéggal ko te ngeen àndaat xamal ne yow mi nga xam ne tey faru leen ci élection yi ay élection mën na ñoo ñëw coalition am ngeen bokk coalition ay élection mën na ñoo ñëwaat ki nga àndaloon daal di rallier dem ci parti ba la nga topp ko su ko defee ngeen bokk parti su fekkee rafetoowu leen war a dajee bokk liggéey ci koñ bi bokk ànd bokk wut ay voix su boobaa da ngeen am kersa kon doomu aadama war nay fexe bu baax di rafetoo ak mbokkam ci kéem kattanam di rafetoo ak mbokkam ci lépp loo xam ne si ni moom doomu aadama bi mën na ko incha allahu taala kon lii lañ ne woon danañ ko wax danañ ko jiital ci li nga xam ne si nii moom moo paase ñi nga xam ne nag ñoo di sa kàddu gi ñi nga xam ne si ñoom la askan bi yëpp di déglu ñi nga xam ne ñooy joxe si cër yi kenn ku ci nekk ñu ne yow kat lii nga am lii nga am lii nga am ñooñu noonu nañ bàyyi xel yàlla bàyyi xel ne am na ñu ko fi doon doxe tey nekkatuñ fi jóge nañ fi liñ fi doon def bu rafetee nit ñaa ngi koy wax bu ñaawee nit ñaa ngi koy wax waaye it danañ ko layoog seen borom subhanahu wa taala
kon yow mi nga xam ne yaa dese voix bi war a wax ne diw moo ëppale diw la ñu gañe diw ak diw ku nekk nangam laam ngal la lépp lu ñu la jox ci ay PV atte ko sa diggante ak yàlla. waaye na nga ko gëstu it ba xam ne li ngay wax dëgg la na nga dem ak sa conscience bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne yàllaa la teg fi nga nekk te ëllëg la la fi teg keneen xamale lépp loo fi def lu rafetut ëllëg da nga ko lay ak sa réew te da nga toog wéet am kersa ci wor gi nga wor sa réew. kon mbokk yi ñu del si maanaam ci li nga xam ne si nii mooy téere bi ñu nekkoon di aaxiru zaman wax nañ ni aaxiru zaman li tax